بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ñu ngi mbokku taalibe yi ñu ngi leen ziar di leen nuyu di présenté ñun ñooy caatu daara ji ñun am ay mbaax ci wàllu alxuraan ak wàllu xam-xam comme niñ koy waxee xam-xam bu ñuul ci mooy wàllu garab waaw moom lañ leen indil di ko baaxee suñu mbokk doomu aadama yépp ñuy jullit ak ñu dul jullit waaw di leen ñaan itam ngeen ba ñëw fàtte ci ñaan bi képp ku ci jariñoo même bu nekkee benn xam-xam nga jàngal ñu benn peru fatiha ak benn peru léegi salaatul fatiha ñu ngi leen di sàkku ñaan loolu di tàmbale ci lépp looy dugg yaa xam oto la yaa xam bépp waruwaay walla yàlla may la jàmm yàlla aar la ci lu mu mënta doon lépp looy dugg rekk jàngal bismillahi rahmaani rahim ginnaaw a'uuzu billahi mina sheytaani rajim booy dugg ci oto nga ne bismillah mujraha wa mursaha inna rabbi la xafarun rahimu ñetti yoon inshallah yàlla dina la aar ba nga egg fa nga jëm inshallah am na boo xamante ni itam ñi ngi ko tuddee dem dikk yaa xam danga am sa mbokk moo xamante ni dafa nekk homme de tenue wala yaa xam danga am mbokk moo xam ni dafay tukki wala yaa xam danga am itam njaboot goo xam ni dañuy xëy di dem jàngi wala dañuy dem de moom liggéey loolu benn xaatim la boo xamante ni xam naa ni boobu tey moom dañ leen koy présenter rek mais prochaine fois inshallah dinañ ko def ci kii bu mag ñu baaxee leen ko nit ñépp daal di koy gis naa am na ñoo xam ne copier nañ ko ci ñun di ci wax leneen ak leneen waaye li yàlla wax mooy dëgg nee na bu ngeen ko ragalee mu jàngal leen xam-xam loolu xam-xam la yoo xamante ni du xam-xamu yi ñuy jàng fii mais mag ñi ñoom yàlla may na leen façon xam-xam yooyu waaye am na ñoo xam ne xam-xam boo indi ñoom ñu sàcc ko ñëw daal ci wax moom leneen waaye lii la maanaam dañ la koy présenter rek mais incha allah prochaine fois dinañ ko indi ñu def ko ci defin léegi boo xam ne ñépp après dinañ ci mën a jot ñépp képp ku ko am daf koy taf ci ëtt këram léegi bu ko defee képp kuy xëy rek moom da koy xool bu ko xoolee fu muy dem incha allah dina dem ci jàmm ñëw ci jàmm incha allah am na loo xam tamit ñaan ngoo xam ni itam boo ko jàngee nga jàngal ko encore ci sa njaboot bépp feebar buy wàllaate walla bépp nit koo xam ni yor na benn melowaay boo xam ni nattug yàlla la lu mun a doon yaa xam ni lu mu ci mën a doon yaa xam muy handicapé bu mënta doon boo jàngi kooku boo ko gisee nga jàng alhamdulillahi lazi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalna ala kashirin mimman xalaqa tafdilan boo ko jàngee benn yoon wala ñetti yoon incha allah yàlla dina la aar ci tawat boobu waaw loolu tamit ñu ngi koy baaxee doomu aadama yépp incha allah ñu ngi leen di dolli tamit am na sama benn papa boo xam ni moom mi ngi Casamance xam nga foofu parfois dafay am ay yëngu-yëngu mais ci yëngu-yëngu yooyu nee na mu fekk ko mu dem benn dëkk foofu la toolam nekk nee na gaa yi ngi xeexoo di doonante ay fetal nee na moom fekk mi ngi ci àll bi mais mu jàpp aay bi muy
laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun ma anitum xarisun alaykum bil muminina raufun rahimun fa in tawallaw faqul xasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. nee na aay boobu lay jàpp di ko répété te mi ngi ci seen diggante mais dara laalu ko. nee na gars yi après bu ñu ñëwee ba ci moom gars yi jàpp ko bu ñu ko jàppee après ñu ne ko yow góor gi yow est-ce que nit nga mu ne waaw nit biir man maay chef de village bi foofu ci beneen dëkk fii léegi sama tool la dama fay ñëw après di daan doole. gars yi waxtaan ak moo xam ni kii la gars yi ànd ak moom ba foofu ñu xam ni li mu wax dëgg la gars yi bàyyi mu ne aay bi moom laa doon jàng. moo tax ku mënta doon boo nekkee ci xat-xat yoo xam ni paaka nga fay jub wala jaasi wala lu mënta doon di fetal aay bi boo koy jàng bokk na ci lu ñu defaree tul bi aay bi dañ ci defar tul waaw même boo koy jàng sax lépp lu jëm ci weñ incha allah yàlla dina la ci muccal incha allah waaw donc baaxee naa ko doomu aadama yëpp. même booy dox tamit guddi yaa ngi gis wala ngay dox sax bëccëg yaa ngi gis encore les càllameer wala loo xam ni ñemewu ko lu la jommal wala lu munta doon jëlal ayatul kursi mooy sangu aaye. bu la neexee nga jàng ko benn yoon nga jàng bismillahi rahmaani rahim allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum laa taaxuzuhu sinnatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi man za lazi yashfau indahu illa bi iznihi yalamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuxituuna bi cheyin min ilmihi illa bima shaa wasia kursiyuhu samawati wal arda wala yauduhu xifzuhuma boobu bu la neexee nga répété ko 3 fois wala 7 fois wala 70 bu la neexee nga jàng ko noonu nga ne xifzuhuma wa huwa al aliyul azim. bu la neexee li xifzuhuma boobu da nga koy répété ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon wala 70 fois bu nekkee am nga temps boobu. boo amul temps boobu jàngal ayatul kursi boobu nga ëf ko li la nar a jommal yàlla dina ko taal léegi ci sa kanam nga gis incha allah. boobu ngay gën a gëm sirru ak boobu ngay gën a xam lan mooy ayatul kursi bala nga koo gëm dëgg nga nekk ci jafe-jafe yàlla dala ci génne incha allah. même ayatul kursi boobu tax tamit ba léegi am na ñuy wax ay wàllu rab man am naa ci ay kayfiyaat mais man du ma koy faj mais képp ku ci am loolu wala ku am liggéey bu tax na nga bind ou bien nga bind lu 313 ayatul kursi boobu bu nekkee dafa nekk ci wàllu rab otal deru gaynde pur mais bëri na ci marché yi bu nekkul marché bi nekk Dakar gars yi dañ lay jaay deru nag bu xonk nga liggéey ba sonn doo gis dara fekk li ñu la jaay moo baaxut yow nga ne kii moom xamul dara fekk lañ la jox moo baaxut fekk gars yi dañuy jël deru nag bu xonk ñu kii ko ñu xoos ko ba mu faible ñu jaay la ko ay dagg yu ndaw ay 2000 francs nangam fekk c'est faux liñ la jaay du deru gaynde du dëgër noonu waaw du dëgër noonu deru nag day dëgër mais ñoom dañ koy xoos di ci tappale mais boo ko bëggee dëgg demal mûri stade ñooñu foofu waaw am nañu ko am ngeen ba ci publicité bi waaw ginnaaw loolu nee nañ boo amee soxna walla nga am boroom kër nee nañ tool dañ koy ñàkk bul bàyyi ba ngeen nekk ci tolof walla ngeen bañ a déggoo nga daldi sol say dàll buntu këroo buntu kër maaroo maara dëkkoo dëkk nga dem fa
doo lekk doo naan doo nalaw. nee na boo nekkee ci sëy wala nga yor tool wala nga yor kër danga koy ñag. nee na boo yoree tool danga koy ñag balaa ndaw ruur di daw di ci dugg. buñ fa duggee yàqu-yàqu mën na am te la ngay daw mën nga daw pire que ça. donc balaa nga ci egg utal li neex diggante yow ak sa soxna wala yow ak sa borom kër wala yow ak si sa njaboot sax danga koy ñag parce que da ngay gis ñu bokk ndey baay bëggantu di liggéeyante te loolu moom lay gis ni moom la ñu gën a fay daf leen jaral ba ñu dem ay dëkk waaw ay dëkk te foofu fépp fu ñu dem dañ fay lu weex taal. donc jaru ko boo yoree ci sa njaboot utal leen loo xamante ni ñoom dañuy bëggante dañuy yéenante. waaw wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. loolu bokk na ci luy jiwóole. yaa xam yow ak sa soxna yow ak sa borom kër yéen ñi nekk tamit yow ak sa njaboot yépp wala ñépp ñi nga bëgg ñu nekk benn. loolu bokk na ci aaya boobu li ñuy liggéey loo xamante ni boo ko bindee juróom-ñaari yoon boole kook lekk wala naan ñoom ñépp nga dugal ci nga dugal ci seen tur waaye wala nga bind ci biir 5995. boo ko bindee ci biir lépp lu am bët rek nga ibbi ko dugal ko ci biir nga def ci soow ou bien nga jox leen ko nga def ko ci lekk wala naan. képp ku lekk ci lekk googu wala képp ku naan ci naan googu incha allah yàlla dafay tappale xol yi ñoom ñépp incha allah dañuy nekk benn. waaw maa ngi ñëwaat encore ci wàllu jigéen bu bëgg sëy. waaw ak itam nit kuy bëgg je marque chaque match incha allah da ngay dugal. waaw ñu ñëw ci loolu ak ñu ñëw tamit ci ina anzalnaahu. nee na ina anzalnaahu boo ko jàngee benn yoon ak heure boo ko jàngee benn yoon yàlla dina la baal say bàkkaar yépp incha allah. ina anzalnaahu ba léegi ñu indi leen ci tuuti rek incha allah. boo ko jàngee juróomi yoon ci bisub àjjuma yàlla dina la may bienfait de 50 prophètes incha allah. ina anzalnaahu boobu itam jàngale woon nañ ko ca daara ja. boobu tamit boo ko jàngee ñetti yoon bisu àjjuma yàlla dina la defal ci ay wërsëg. dina la defal ci ay xéewal comme lu mel ni boo demee géej nombre vague yu am géej yu nekk ci àdduna yépp ak feu yu ak xobu garab yu nekk ci àdduna yépp yàlla dina la defaloon ci ay yiw ci ay wërsëg ci ay xéewal. nee na ba tey ina anzalnaahu boobu boo ko jàngee téeméer yoon bisu àjjuma ginnaaw takkusaan yàlla dina defal ay xéewal yoo xam ni dinga mel ni comme yam joxoon la yonent yi ak ay malaayikam. di nga am les xéewal yu tolloon incha allah ci ay wërsëg ak ay bienfait daal. ba tey ina anzalnaahu boobu boo ko jàngee juróomi yoon bisu dimanche diggante tisbaar ak tàkkusaan yàlla dina la defal yiw boo xam dina la xéewal boo xam dina la ëttal soxna wala dina la ëttal borom kër bu nekk urul ay ni ca léegi ca àjjana.
comme itam ma delluwaat ginnaaw tuuti ci ayatul kursi boo ko jàngee benn yoon ginnaaw heure boo jullee ba pare sa diggante ak àjjana mi ngi mel ni dee daal moo lay tee daal dugg foofu àjjana. loolu tamit macha allah yàlla nañ ko yàlla may ñun ñëpp ak mboolem jullit bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. même inna anzalnaa boobu tamit boo ko bindee 30 fois yàlla dina la baal say bàkkaar yépp. mais tamit boo ko bindee tamit nga naan ko yàlla di même nga jox ci léegi sa njaboot yépp yàlla dina la musal ci naafeq. doo am doom bu naafeq doo am njaboot bu naafeq incha allah. ma dikk tamit ci punkal mi mooy ixlaas moom lépp lay def lépp. ku sëy lu yàgg amul doom tul bëgg place bëgg jëkkër bëgg jabar bëgg lu munta doon ixlaas ci ëpp doole lépp. foqet lu munta doon ixlaas peut tout faire. bëgg nga kër bëgg nga oto bëgg nga ixlaas peut tout faire. bu yàlla doon am pièce d'identité kon sorte ixlaas moom lay nekk. ma ñëw ma ne am na ci yoon boo xamante ni boo ko jàngee chaque jour dafay mel ni chaque jour wàcce nga kaamil yépp. mooy boo jàngee xul huwa allahu ba'da a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim nga jàng xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalit boobu danga koy répété 4 fois nga eggale saar bi ba mu jeex nga ne walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad nga tàmbaliwaat nga ne xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalit boobu nga répété waat ko 10 fois lam yalit ba 10 fois nga doog ko eggalewaat ba kufuwan ahad nga tàmbaliwaat ko encore nga ne bismillahi rahmaani rahim xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalit boobu nga répété waat ko 100 fois nga doog eggale saar bi tamit ba mu jeexee muy 3 fois. loolu ne képp ku ko jàng incha allah yaa xam da ngay uti këyit yaa xam dangaa bëgg place yaa xam bëgg nga jëkkër yaa xam lu mënta doon yaa xam nit ki amel na la bor mu bañ la fay. loolu boo ko jàngi heure boo julee ba pare lu mu mënta doon yàlla dina faj sa aajo yooyu incha allah ci barki ixlaas amul lu mënul. même ci samat boobu am naa ñu ma ci jox ñoo xamante ni yéen xam nga leen bu baax ci daara ji ñëw nañ waxal nañ seen bopp ñu témoin ngeen dégg. defal naa ko ay équipe nawetaan tamit mooy yóbbu leen ba final te demoon nañ bay waaji toog. mooy boo ginnaaw bépp ñaan bu ñu la jox nga la yàlla balaa nga def bépp ñaan danga war a julli ci yàlla. boo bëggee ci moom dara dafa mel ni géwél bu ñëw ci géeram danga koy tàgg bàkk ko daal di koy kañ. comme géwél bu bëggee ci géeram daf koy bàkk daal di koy kañ daal di koy kii waaw boo bëggee ci moom dara yàlla tamit noonu la danga koy jullil ay ràkk yaa xam loo mën a jàng loo mën rek def ko par ñaari ràkk mais surtout guddi. même boo defee tam bëccëg heure nawaafil yi bari na mais boo amee aajo bu urgent bàyyil ba guddi 2 heures du matin 3 heures du matin 4 heures du matin 5 heures du matin ngay ñaari ràkk ba sonn nga jàng yaa samadu lu gàtt la yaa samadu 135 fois boo ko jàngee bu la neexee ñaari ràkk yoo jàng nga def ko 135 ñaari ràkk yoo jàng nga def wala bu la neexee heure boo jullee ba pare nga def ko. incha allah yow dootoo tàllal kenn loxo nit moo lay tàllal loxo waaye yow yàlla lépp loo bëgg yàlla dina ko indil ci mbaaxam ak ci màggayam incha allah. boo amee bor bu mënta doon
bu munta doon donte ni nekk na ay milliards heure boo jullee ba pare jàngal yaa dayaanu 65 fois loolu bëriwul yomb na yàlla tur yàlla amul lu mënul boo bëggee gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suratul kawsar jour jeudi nga jàng ko junni yoon incha allah chaque jeudi nga koy def bala moo yàgg yàlla dina la ko wan incha allah yaa xam mun na nekk jaxaratan mun na nekk ci gént mais di nga ko gént ba yëg ni ba xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nga gént mu leer la nañ incha allah waaw am na tamit bëgg naa baaxee nit ñi ñaar ci salaatu zaati ak beneen salaat ma njëkkee ci la ci salaatu zaat boobu dangay julli ñeenti rakk bu njëkk bi dangay jàng fatiha benn yoon fukk ak juróom 15 sourate ixlaas mooy xul wallaahu boobu tamit maa ngi ci ba léegi génnaguma ci mooy xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad loolu boo ko jàngee ci rakk bu njëkk bi nga jàng ko 15 fois deuxième rakk bi nga jàng ko fatiha benn yoon ixlaas mooy xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad 16 fois mooy fukki yoon ak juróom benn léegi nga sëlmal nga julliwaat encore yeneen ñaari rakk beneen bi encore boo jógee nga jàng léegi fatiha benn yoon fukk ak juróom-ñaar mooy 17 sourate ixlaas ngay jàng ko mooy rakk bu njëkk bi beneen rakk bi ci topp tamit nga jàng fatiha benn yoon fukk ak juróom-ñett sourate ixlaas loolu boo paree di nga am 66 sourate ixlaas 66 moo jàpp allahu yàlla allahu boobu moo njëkk ci turam yu mu wàccee ci alxuraan yépp moo jiitu amul lu mu mënul même ba ci tabdil boobu am na ñu ko ci def ba ci ixlaas bi mais ci allahu boobu la amul lu mënul loolu képp ku ko defee nii après bu sëlmalee mu jàng a'uuzu billahi mina shaytaani rajim benn yoon mu jàng istighfar téeméer yoon fatiha juróom-ñaari yoon sootu ixlaas mu jàngat ko 66 fois mu daldi ñaan aajoom mu tëjee ko sa salaatul fatiha wala bépp salaat bu mën mu jàng ko juróom-ñaareel def ko addiya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla dina faj aajoom incha allah ci lu mu mënta doon incha allah waaw li ma yor moom maa ngi wax mais lépp moom mënuma ko joxe ci benn kii waaw ma ñëwaat encore ci luy dindi liggéey ak cat ak nit ku la liggéey mu dellu ci moom bu amee chance dafay feebar à vie addunaam yépp daf koy feebar mi ngi de moom ci sëriñ sa mi ngi dem tam hôpital te dafay topp tamit njabootam mooy bismillah baada a'uuzu billahi min ashaytaani rajim da ngay bind allahu kun bismillahi rahmaani rahim bismillah lakkati rahmaani lakkati rahimi lakkati moo lakkati moo jaw lakkati jinni lakkati jinne jaw lakkati léegi wula lakkati wula jaw lakkati nata lakkati nata jaw lakkati dalla jaw lakkati kuriti lakkati jaw lakkati
léegi siti lakkati léegi siti jaw lakkati dabari lakkati dabari jaw lakkati saa lakkati saa jaw lakkati subu lakkati subu jaw lakkati sama lakkati sama jaw lakkati mali lakkati mali jaw lakkati daakuy lakkati daaku jaw lakkati takko lakkati takko jaw lakkati sinsin lakkati sinsi jaw lakkati kunkunto lakkati kunkunto jaw lakkati wanito lakkati wanito jaw lakkati musu lakkati musu jaw lakkati buwa lakkati buwa jaw lakkati ko lakkati ko jaw lakkati am na xaatim nag bu mu àndal loolu moom képp ku ko sangoo yàlla dina la aar ci lu mu mënta doon loo xam ak loo xamul bu dee jinne bu dee pexe bu mënta doon nit ñaa ngi lay tëru bu dee pexem jigéen bu dee pexem góor bu dee jaan bu dee fett jiit bu dee loo xam ak loo xamul yëpp yàlla dina la ci muccal dina la ci aar te képp ku la liggéey yàlla dina ko delloo njabootam boobu mais du yem ci moom da koy yóbbu dafay topp après njabootam ak même sëriñ ba ko doon liggéey sax dootu am jàmm moom ak njabootam incha allah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di tàggu maa ngi fi yam incha allah ba beneen yoon incha allah. seen mbokk Babacar Niang caatu daara ji moo leen doon nuyu di leen defal émission xam naa ba beneen incha allah.